fan lañ nek fi ñu ngi right now you know am ya 5 Johnson dafa am incident bu ndaw bi nga xamne mo heuf bi taxaw so leen holé mbolo yi fu nekk ni ñu ngi taxaw ben mère rek lumay defé dama ko laaj ndika you know lam mo waral you know am ñu fi assalamu alaykum assalamu alaykum té dafa am mu né la naaja mu né ya saabu té fu jaakalo da dem ku ko wala jomolo nga na dinu wal jigidaata na ma ka jant nga na dinu wal ko rabu sanji fula yaakaar ko jandu mo nekk du laati bi nga na dinu naada ka ti aka so fay ko da ko da ko ñun la ñu naari moy ga ñun number 1 ñun sister ngay gis fi ni yeb majority bi haaf yeb ñun jangul because of lan suñ parents yi lack of education bi la so holé gambia tay demba ak tay dafa outé because of demba president jamé we are celebrating free education for the kids but té arama bëru té full school ci biir full school bo amantene ci digi koñ bro ñu amé school boy amna suñ doomé fu ñu jang ak suñ magal ci school lé nga wara dané li lool naka la mëna né té tiya gas nga télé sa nek sa nga gis tiya gas ngi na ci kaw kër so lé moy tiya gas gënal fi ñëwal leen fi tay fan lañ nek fi ñu ngi right now you know am ya 5 Johnson dafa am incident bu ndaw bi nga xamné moy bi taxaw so leen holé mbolo yi fu nek ni ñu ngi gënal ci you know pour ñu am ya wax li nga xamné mo leen naxar ñu ngi taxaw ben mère rek lumay defé dama ko laaj ndika you know lam mo waral you know am ñu won fi assalamu alaykum assalamu alaykum wa alaykum assalam todima ndé séna bu sis séna bu am mu né la naaja mu né ya saabu ndé fu jaakalo da dem ku ko wala jomolo nga na dinu wal jigi daata na ma ka jant nga na dinu wal ko karam ko sanji fula yaakaar ko jandu mo nekk du laati bi nga na dinu naada ka ti aka so fa ko da ko da ko say wo ko da ni mo yalla ko ko ma beje ko di jaakal tay jomo daga ni ma mo so ni ma koy la ko mi na ka la yapat sanji wala wala mo nasaba na yindi mba wala mo nasaba ma se ngi ko sembeten na ni mo nasaba ndi kita ni dulane la ndaf da pour stage sa ndi sa mo ndi mo lay sa ndi me ta dulo la na mo ko wuro le skulo wuro be karam mo sa en nada ni ko jani be fudale vraiment e kam bu fon kon ndi fa ka be rosra ni ko mba fay la ba jani me na be ko fudale ma yem bu ko tek acha ne la ko mo moy la am sa yam ya mar di mala sodona pour ma secondaire nga wala ni fo ma secondaire ni ay atrasim ma koy no ala kan ki la kan isim ma koy jani sama yefu dana jang yam ma koy nem mu la kata koti haya la yam bita so ku tan nem mu la kata koti yam ta ma koy na sa na sembe tan tan na sembe ba ma sa kun dale ngir ma sembe sa ya ka sen dir lo ko ni sina na yam ma koy yam ni wonna mu ko ni mu dum mala ni mu kelo le kelo mu hada ba mo ma ni kelo ne ah kelo ma ki na ko ma ko ma ñaata tan ko ma tan ni sa ha wuti ya do ko kelo ah bari am ni se ni gano ya mi ram allah fi to jayuno adal badane ka tu najile dula dula ni ya jube do ngi ya fen ko bi jele ka fo alka lo you know wala da am député fo al montagne no wol fana ya pour ka ko nda da gesa sa na fila ka da na moto nda da gesa sa na fila na moto ka na mbe jaga da ya mo jena na ma ko pour ka police la ko ji ha sa sa na da moto sa la ka ta nda da no bal ha nin do ko bil ta da yi ata ni mbara bare am ko mo nyanya da bare ya acha ben legi ama ñu ngi fi le kam legi ma ngi taxo am so bene buro mo tam nako laaj turam le su buba mo tam mo wax lu am la mo waral am ñewam fi assalamu alaykum wa alaykum assalam todima alu sheikh ali wa mu ne la ñang da sabu ah na ñanto ya jang mu mu problem mo do ni school lo your from letter am jang 1982 ave sa fer ko rabu ndala jang amanke mo ta de youth soul letter wo etitu ñim fi lon to leddun taje force nim boy son ta boy son dundi je ndoke because nga dal kaliya pour wa kelo sono ma so do so nga nga dunja ñim fi lo wala ñi skulo chef il a fa wa fi la wota mo ko ate wa fi lan to fa mo ngete wa fa jamale ke jam pour mo ta na bu ñu because ñi sa do amar ri sa force hani bade ko aman taraja ni ta do suntu balia bade ko do ñi sa do ya be wa fi le tout indian garden mo le jikiri wala in time maybe wo another 100 years time because it's one for so right now mbe ko solo mun ko do I don't for surprise me mo dina be jankila ta ay jahal avec keno la ñabi ci nota da fa developed already how many dollars is mun dun tan ñu ko yena wo mu rundi côté ka be darra mo blo ko yena wo te keno ito ngo wala to nom bu mata no ka nga fa do nga di ko nga la school o so to anina filo because after the near jamma ni ata be filo ma ni filo ma ni sa to ko ni ga di no ta da fo jana o jon solo ibe la fle be je fanantala because wala to nom de loru nga fa do la school o so because sente jam jam di no ni suntu bali alam ne mako bol ka karawo da manet so ni ndate na school o so to jam after
il est skulo moy na yo ka tat après il dépense ta already yalo mon sare ama kore juma len na da ko yawite leta mo skulo di skulo ko min de je te mam futa je exactly ko na bar nga je na mo jama bi je muta lafta ko futa je yem bire bi te tala di so gol ba ko kam bakar le je and I know bakar de ni wala I know ya wala you know but jang abenya min te pour yeta yalo mun be konoto eta lon lon because tiaga so le degu na say tam mo hande ko ka so yem mal na di ni fo la aya mai mo jamale ma do so boy ta si lota yalo si fa yalo wala akendi de lo ni jam pour kana tam tam fa sa at least ani mon fenno bari nga lo mo li aje ko amandi ya sa te mo li ko sembote mo li de nyaami min tol bebe wo nyaama na be kira ti nyaaro bari ala ma ke wo nyaama ala mu le dinto la pour nga lo nga lo nga na sa to nga fa sa ro ke nga sa to ci di di na nya to talam ko skulo pour dindo wo mu dindo wo bu ngi jang sama ali fal mu le le be karam kan jang min tol fota tu moro la do a be le ti nyaat akay bari am am comme al findi tane nyaame ali amira no am la finto ni nga bet ya talen ak ci ben souro nga resource de yare resource mu ya lo ko sa fo le jang mu ya la findi to a findo la findo ka bet ya tan because munom lafta lon na le munewe keri after tomorrow in the stand na nyaami nga lo because nyana ta la luwale kam bara man keno ye mol tere ndine mo malon ko nyimbe kela sa do ko ma sal gele do na de lal be mu akete ta so mo malon munewe keri you know okay aja ini mbara bake kuma ko nyi nyata bake baya abaraka bele gam ñu lay neegal fi le camera Fab Johnson ci gars ci biir ak biir lay nekk ni right now lay am incident bi nga xamne mu ngi am fi fu nekk ni ñu ngi taxaw nit yu bari yo xamne ñom fu nekk dañu gëna ci ñoo pour ñoo am stand fight li nga xamne ñoo moy school bi fi legi ma ngi taxaw ben assistant nako baye mom te ba mu wax yu ñoo am ya li nga xamne moko nahar ya jereñu ñun lu ñu nahari moy ga ñun number 1 ñun sister yi ngay gis fi ni yeb majority bi haaw yeb ñun jangul because of lan suñu parents yi lack of education bi gaso hole gambia tay dem ak tay dafa outé because of dem president jamé we are celebrating free education for the kids but té ara bo re té full school ci biir full school bo amantene ci digi koñ nga né school bo mo na gaay move for what reason so student yu gaay gëné ci biir class bi ak right now ak student yi nga amantene ñëp nekkun di jangal tay for what reason légui ñi nga amantene élèves ñu ngi wara éw dem school té ñu ngi géré school yi légui ñoo ñu ngi ñibi sen kër ndéyel so what are we going to do with those kids and we are already paid their school fees so alkali mom lol lañ bëgga xam comme ñun tamé xalé légui luñuy def ak suñu jabot nga xamantene ñu sinna suñu loxo ñu tok ñun janguñ ñu ngey sey ñu ngey goto goto pour ñu suñu xalé tamé mëna am dara élek mëna jëriñ seen boba suñu jabot suñu ko neeku so lol lañ bëgga la ci alkali mom acha bele ga ñu leen neegal fi rek am suñ ci sori am lo wabé ci school ndax té so leen xolé lé nit mu nekk fi lé amna li nga xamné mo nekk di am fi fu nekk ni légui ma ngi taxaw suma bénn am broda dina ko laaj turam turam bi am mo wax na mo té waye fu bu doona xam mo nekk turu Mamoud so Mamoud Mamoud so Mamoud la mo sa taxaw ñëwal fi té bro ñu amé school boy amna suñ doomé fu ñu jàng ak suñ mëna lé nga wara dané li lool naka la mëna né li so len ko dané naka la waram né après ça mon sa mon namo mon fi wa lolou dégal mon namo mon fi wa mon nako baye government wa government gis ni da ko yoma tan ñam nité ñu ngi taw ñu ko xolé non suñu ragay ñu ngi dem school ñu ngi outil xamam bo xamanteni élève so tuké dang ko njëriñu dana élève so tuké dang ko njëriñu lolou tamit so gisé ku ko yaax da nga taxaw ci kawam bro té tiyaga gas nga téré sa nek sa nga gis tiyaga gas ñu ngi naaw ci kaw kër so le moy tiyaga gas tiyaga gas moy tiyaga gas da nga téré sa xolal da nga téré sa nga gis tiyaga gas ñu ngi naaw ci bir kër lolu su dé sa mère mu fa wala mère bu fébar mu fa no mo dé du dé duñ ko tassat fi be gana ele duñ ko tassat comme hala sun raka yaangi ni sun bro la ma ñepp fi la gara gara jangay ni ñu ngi wuté xamam bro so demé ci tuwa bi xamal lu la wax so jangu do mëna nekk sun dëkk am ya ma fi la te ñu yeb xolal sun doy billahi wallahi tala sun doy ya ma ñaka sun war nañu uti xam xam bo xamanteni gaay dañu dem sun tukke tamit tuba bi dañu xamne ki jangana dara ki bu ndoñe aswal na dara bro
def dañ ko am ci suñu xel bi parce que school bi buñ ko commencé di xé bay nañ ci liguey yi def nañ lu nekk pour ñu gis né school bi njëriñ nañ so légui da ngay gis né ni school bi Sheriff division bi dogal bu ruling bu def do até bu dogal ni epi ay yu ñew fi suñ ne duñ ko stop mo ne ka dinañ ray de ka bi yépp because wa de ka bi tam ñu ne duñ bay school bi rek lañ fi am suñ ci sori amut l'hôpital suñ ci sori amut police station ça suñ ci sori amut ko suñ ci sori marché bu correct ça suñ ci sori amut ko school bi rek lañ am ko school bi suñ ko bëgg jël suñ loxo Je suis un peu plus de temps. Ñu ñu ngi tok fi suñ doom yi duñ dem jangal so la la gaay bu ga ñu ñu def dafa metti ci xol dafa metti ci xol acha suma la laté li rek kon dafa melni fu nekk ni school bi ñu ko tejé ni am gaay xalé duñ amati access pour jang fi wala xalé duñ amati access pour jang té school bi ni rek more than 600 students mu ngi school bi fi so ñoñu ñepp wara dem tok xam nga parents yi amuñ doolé parents yi amuñ doolé dina am ñoo xamné mën nañu jël seen doom légui ñu transfert benen school ay ñeneen mënuñ ko so nañ xamné quality education bobu nonu janga education bi right la pour xalé bu nekk mu janga xalé ya ngi ni taxaw fuñ ne leen ne seen school bi tej nañ ko naka lañ ko gisé tej nañ school bi fu nekk ni xalé yi dañu tok duñ janga ku ci am xaliss ba dem ba transfert sa doom ku ci amut xaliss sa doom mu tok sa kër nga gis ne gang yu dé am ci koñ yi yépp li mo fa dé waral piya yu yi ak gommen bi am nañ luñ liggéey lu bari waye dafuñ ko ya nga gis so li la am bu ma laccé bobu laccé ana suma la mëna laccé li la bala nga dem la fu nek ya nga sonu sa voice ba nga dé la mo wara nek yow sa final card yu no bi nga xamné ni ko jëmalé yu no am sa sin bobu wala sin nga xamné mo wara nek di sétal ok li ma final card bu ma am rek moy am nañ ay kalifa yo xamné ñu né nañ ko comme ni ni ko chief waxé mu ne ko am kudu du la xam way xalé yi nak ñu ngi yaakamti bu gënañ dal da la school di ibi da la school di ibi study fi mu nañu muñ way ba la school di ibi bu gënañ dal comme government bi nañ ñu make sure ni suñ school la ni suñ school la ñu nañ bu ko suñ xalé yi ñu jangal ñu ngay ñaan gaay ngir yalla nañu comme nuñ ñuko promisé dañ mek so ñu fulfil promise bobu ñu lolu lañu ñaan gaay té suma mbokk ndaw yu nekk fi ma ngay ñaan gaay ngir yalla hence am nañ ay kalifa yu melni ki imam ak gaay ño xamné ni ño fi ñew né dinañ ñu xéxal ndaw yi nañ res ñu dem ñu toor ñu noppalé ñu bayé gaay liggéey aw ñu baye gaay liggéey bi té paré di ñaan jaaje xal yeen tamé TV bi train Gambia ñu ngi leena jaaje xal because li tamé bokk na ci ñu yobu de ka kanam nga yek fa sun problème yi nga ñew yeen ñet li moy sun liggéey media bi ku ko gëna mëna taxawo rek moy mo gëna ñor ñu ngi leena santal di leen gëreñ di leen wax ne jërëngeen jëf Ben ni ali 600 meters kan am yeb ay keur la ñu ñoko jaay ñu jaayé lolu ñu né ku doon jaay lolu di seydu mu né mayna dekk bi school ak fiil
ñune mayna dekk bi school ak fiin légui bu ñune mayna dekk bi school ak fiin amna ben agricultural land bu nekkon area bi ni do xamne buñ ko jaayé bi nga change of use daf lay am from agricultural to residential so bu change of use bobu amé ku jaayo ku waxon né momom fi mayna ko dekk bi dafa dem ci government so len demé ci ministère land mu fofu document yaa ngi fa mune dafa may fi dekk bi so nañ ko compenser ñu compenser ko fo xamné daf ko dag mu am ak tokati tri plat of land am nako lolu yeb nek nako la joju non so gaay ñewati indi sen kurup li fi ni waat bu ga ñewati leka school bi waat ba ati si mala am dogu mala am yalla mu la yalla dog am ya ko compenser ton mo mo ñew di request waat fi place bi ndax du mom kan la legi ku ko dimbalé won dem né mom fi yépp ku ko dañ dimbalé diko baax né mom fi yépp bu mu démé ba xamné mom amatu doolé legi ci la plus ko ñu ko ko né yow step in ñu jappalé la yow tam da am lo lék li rek mo indi atta jerejefa dina jajeuf lu baakha baax kaddu mom leer na torok wa jerejefa bi legi ñu ngi taxaw ak am sunu papale ka mom moy chairman bi kam dina ko baye mo tere monsieur bi nonu nan na mëna sali am ya ci dess bi tay assalamu alaykum papa am tourdi wallahi mo ngi ngay ko am bes bi am tay ya doyna wa torok mom lan mo nek sa kaddu li nek sama kaddu rek moy xalé yi ñom amuñ problème ndax fil bi yagal na am problème waye ñu dem nañ ba solve problème bi football field bi amna kayit school bi amna kayit yu leer amna kayit légui kay xana li dess moy xalé yi ñun dem nañ ci court betay pour mom football field bi mom school bi légui nak li xew ci gatal rek moy ndaw yi nañ baye mak ñun ñi nga xamne ño doon dem court di ñew di wacce ko ñew be school bi taxaw be yalla def football field bi ken laalako ko lool lañuy continuer duñ ko bayyi mukk fek xana ñu mag yi ñu dok leen par bena bay jeex ci lañuy tax ñu bayyi school na seen xalé yi na seen xel dal buñ am ben problème ndax ku am ku du do lak am nañ mag ño xamne ay kalifa yo xamne ay imam ño fi nek tay ño leen di taxawal kon su leen mag ñi leen bayyi leen rek yeen bayyi leen ñom dinañ régler problème bi ci souf ak souf yépp dinañ ko régler lool rek lay ñaan xalé yi ñu bayyi ñu cool ndax ñu fi téé woon ñom ñepp bayyi nañ leen ñom ñepp lañ bayyi nañ xalé yépp ki ñu fi dëkkal it am nañ ci ko xamne ki nga xamne mo in charge Diallo mo in charge gaay moy seen chief mom lañ dëkkal fi mom mo waxa wax bañ bayyi gaay ñom ñepp ñu téé woon bayyi nañ leen kon xalé yi dem leen tebbi nelaw school bi school government la duut lu ñuy laal football field bi ken du ko laal fek ñun ñu ngeen dundo ken du ko laal suñ dundu doon sax suñ déewon sax suñ doom yi dinañ continuer ay bobu kor bo school bi dana chef football field bi dana chef waye fit na baaxu nañ bay yépp mu jeex ñu ngeen sétan ñun sét naka lañuy def fek bala school di ubbe ñu xol naka lañuy def deug nga xam nga comme indi nañ fi li problème bu ken ñewati ci school bi ñom ñep lañ jéxal yépp ñun danañ fay tu ride bay am school lool rek lañuy ñaan ñu ngi leen di gërëm yeen tam yeen presse bi ndax lu xew tay yeena koy gënné ñu ngi leen di gërëm yeen ñep ñu ngi gërëm ndaw yi seen taxaway rafet na ndax biñ leen gisé ñun ñom ñep ñun suñ xel dal na parce que suñ so de nekké mag nga gis ndaw ñu ñom ñep top ci sa kaw nga wax leen bayi leen ñu bayi kon ñun ñep contane nañ ñu ngi gëreum xalé yi ñom ñep ndaw yi ñu ngi leen di gëreum tégen yemalé fi ngeen dégglu yu rek ngeen bayyi ñok problème bi dinañ ko régler bu neex yalla jëre ngeen jëf ay jëre jëf yu tamit am daat am kaddu yu fi nekk rek jëre jëf waaw comme no len ko dege le kam nit ya fi len len nekalo ñu am suñcu am sori lowa base school comme no len ko gisee le holen suma gannaaw lek nit yi gis nga ñu bari fi waaw lu ko waralon yep moy affaire am school bi nga xamne ñu am ya mom nekk ci gox bi fi di le woné Trend Gambia la dina dawlé na len subscribe té ku len nekalon fi nak moy am Ibrahima no na jam DJ Ibo ya suma caméra am Mandi ñu ko wayno am ya Njaay sa di len jajeufal bu baaxa ba jere jeñ jeñ